وهاب يا رزاق يا ملكي لفت وهب لي وارزقني بكن الآن ضيقي أجل عاجلا بشمع مرد حتى أقيم دين الله أركانا سجوني طوبى واحمني وقني أذى الورى واضرب بث مسكنا السماء والآدي يا مسالك يقول المسكونة أجب سلم سلم من حافظ عندي محمد wudu waa dara yëpp ñu jeexlu ay ñaari bayit yoo xam ne bayit yu kimtaan la sama benn xale moo wax ne da ko dégg ci sëñ Moustapha Sy moom Cheikh Ahmad Tidiane moom si moom rahimahullah mu mokkal ko nag wax ma ko nag mu yéem lool ana lu waykat ba wax dane bana allahu lil axyaari baytan samaa'uhu humumun wa axsaanun wa xiitaanuhu durru wa adxalahum fiihi wa aglaqa baabahu wa qaala lahum miftaahu baabikum sabru wax ji xoromu la dane bana allahu lil axyaari baytan yàlla tabaxal na tànneef yi ak kër gi xanaa dana war a gën am solo war a neex war a rafet xanaa dañu xool ba xam lu waaj wax mu ne sama uhu asamaawam sa nag téeg ba ko tiim lan la ñu ko alal la mooy ne xumumun ay yàqare rek xumum ay yitte yu bare bare rek wa axsaanun njàqare ñu ne ko waaw ne si kon yéen seen kër gi xoromoo di mu ne waxiitaanu dur miir ba ko wër de xam nga lu dara mu ne xanaa lor wax ne lor de ko wër ñu ko ah waaye yow seen kër gi mbaa kenn tëju ko am na buntu bu waaye mën a jaar nag mu ne wa adxalahum fiihi jaay daal leen di dugal nag ci biir kër ga ñoom tànneel ya ñu ko mu ne wa aglaqa baabahu mu ne rab buntu ba nag ñu ne ko waaw waaye fii jaar mu ne wa qaala lahum yàlla wax ak ñoom ni leen miftaahu baabikum sabru xam nga caabi ji ubbi si buntu bee ñu mu ne xanaa muñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh